gàttal ci mbir mi nu mu demee. mbir mi nag man fekkewu ma ko dama toog ba ñu ne sa doom gaañ nañ ko fële ay frère am ñoo ko doon assister ñu ne ma bul ñëw ma ne damay ñëw ñu ne ma bul ñëw ay wax nag mag da koy dégg ndax bu ma nee sama doom ma ne damay ñëw ñu ne bul ñëw yaa danger xëy na bëgguñu ma yaa di présent ci waxtu woowu loolu daal bërki démb ci teewu daal waaw xam nga affaire bi bu ma dee yaakaar waxtu wi dafay nekk xam naa ay 7h30 8h parce que xale yi dañu waxoon ne duñ ma wax ñoom ñoo dem xam nga c'est de grands gaillards man boobu dugg naa fatu na bi ma demee ba 9h laa yëg mbir mi ma ne loolu kañ la am ñu ne sànq mu ngi nii daal xamuñu ndax moom daal sonn na lool waaw sonn na lool ma ne dafa dee ñu ne wóoraguñu ñu ngi koy ma ne kon dee na ndax dégg naa ay wax kii nekk ak yéen di leen nax di leen boot di leen kii ba tey ngeen tiim ko di wax ne wóoruñu ndax ñu ngi koy seet dee na mooy sama taaw amul soxna waaye moo gën ci man xale bi daal man samay doom dama leen collé teel a collé ci sama bopp xale bi dafa dem ba benn moment mu amoon problème am opération ci biiram loolu yàgg na ñu dem ba mu yàgg ma xam mënul yëkkati lu diis muy def élevage ci kaw ay race pitax yeeg yooyu bu toogee ba heure yooyu yenn saa yi day dem jëndali ñooñu lu ñuy fanaanoo ndekete ñoom xam naa ne ñoom dañu def seen cuisson rek xaar ko foofu mu ñëw ñu commencé ko palper di ko secouer mu xam naa bi ñu demee ba nga xam ne gisuñu ci moom dara ñu énervé commencé ko bousculer bon ñu daal di koy jëndee mer daal di koy enlever yeew ko kii ko takk jàpp ko dugal ko ci biir oto bi yóbbu ko enlèvement la ñuy tuddee loolu c'est de l'enlèvement ñu yóbbu ko fekk bi ñu jotee ak moom ñooñu ne nañ ko bàyyi leen kii jotalu leen sànq ba tey yéen a ngi xeex ak moom bàyyi leen ko loolu doy leen li ñu bëgg a def namm koo def ñu jël ko dem wéet ak moom def ko gaañ ko nag biñ ko dóoree ak di ko escanté xam naa am na hémorragie wala je ne sais pas waaw biñ koy indi à bout de souffle la ñëw dafa ñëw daal di kii rek ne jox ma fu ma wéeru fii laa nekkoon yow diw moo ma def lii mu ne ko nii lañ la def nii mu ne ko diw moo ma def lii waaw ku ñuy rey mu mën a wax ne diw moo ma def nii yollu yàlla ndimbalul yàlla la waaw ñooñu ñëpp gis nañ ko waaw bi muy jëndi boisson bala muy ñëw rek mu dee. diw boobu mosuloo di leen dégg problème ak moom. waaw dañ koy jàmbat fii parce que xam nga man ñoom ay génération lañu te ñun mag lañu dañuy toog le vent souffle dañuy dégg xale yi di wax ne diw daal ni mu sonale diw fu mu ko fekk rek di ko kii dem na ba benn moment boo xam ne day toll ci di jano kër gi xam nga ñun ci boulevard lañ dëkk ku fiy jaar chaque jour dañ lay repéré dañ lay xàmme ñuy wax kals ba ñun ñu miin tur wi xale yi xam nañ ko donc diw moomu moo ko def kals moom ndaw si muy àndal gis na ko mu ne diw la mu ne ko diw la mu soog a dee wax na soxlaam yàllaa ko dimbali nag loolu dimbalul sëñ jaam. mais ñoom ñaar ban problème lañu amoon wala. moi je sais pas ça moom donc comme que ñoom police lañu ne. la fouille là c'est quoi. waaw mu ngoog léegi nag ñoom génne wuñ fa dara. xanaa booy seet dara gisuloo ko doo ko bàyyi. comme que mënuñu ko bàyyi te soxla nañ ko yóbbu citoyen la comme ñëpp dañ ko war a yóbbu bu leen neexee mais fañ ko yóbbu nag. ñoom ci seen guise lañ ko yóbbu pour def li ñu bëgg dañ ko torturer rey ko soog koo indi. Diaz ban genre doom bi gën ci man koo xam ne man ak moom dafa am lii waaw dafa ni ndeyam baaxee ci sama kër ba ma toll fii xale bi dafa juddu dimbali yaayam taxaw sama wet. gërëm naa ndeyam gërëm naa ko xamoon nañ ne lii dina feeñ de yal na ko yàlla defal jàmm xale bi
man am naa moyen pour jënd tabaski daf may jëndal tabaski day def opération tabaski jëndal yaayam tabaski ne ma tabaski xar mi yóbbul ko sama tante soulier yi ma sol moo ma ko jëndal bu ma tëddee ba guddi bu ñëwee fekk reer naa man damay teel a reer si daf may fëgg bu ma ubbee bunt bi tuuti rek mu dugal loxoom am ma gis mu lakk yàpp def ci mburu daal di indi sandwich ma ne man reer naa ba pare ma ne téyel rek waaye xale bi bu ma tëddee ci lal bi mënu ma lekk loolu di gaañ sama bopp damay mos tuuti naan ndox daal di tëdd bu ma jaaxaanee jano bu asamaan si yàlla nag ñëpp foofu lañ koy xool mu ngi ci xel yi mu ngi ci bët yi ma ne yàlla daal di ñaanal xale bi yàlla na ko yàlla regal foofu mu jëm yàlla na am ñu fa regal ki def jëf ji jàpp nañ waaw dégg naa jàpp nañ ko kenn ki dafa daw waaw kenn ki dafa daw mais loolu may delloo siwaat xel yi ne loolu opération la boo xam ne un civil seul mënu ko def décision la boo xam ne y a un commandement maanaam oto boobu ba ñu fa nekkee di def seen mbir am na ku ñu àndal koo xam ne am na galon am na commandement dafa bokk ci dara koo xam ne moo may fit civil bi mu def jàppale ko donc il faut ñu xam parce que ñoom dañuy sol ay tenue ay yére yoo xam ne ñoo nuroo te du doon yére bu mën a wax c'est la police wala carte buy parler wala dara donc dañuy wax diw duñu gis tenue duñu gis carte duñu gis dara il se présente même pas léegi nag man ci sama bopp nee naa nañu xool kan moo yor commandement bi tax waa ji am fit def li sama doom reyal ma sama doom ji nii rek ñëw ne ko yalax dem loolu dafa yomb di ci ponkal moo xam ne mooy dimbali baayam baalu ma leen ko def dañuy bëgg a tas sama yaakaar waaye man duñu tas sama yaakaar waaw jotaguñ ko ñu ngi ci autopsie bi di ko ñu à présent ñu ngi foofu yegg si accédé nañu foofu ñu ngi ci kii foofu ba ñu leen di jéem a kii waa police tamit luñ leen wax waa police ñu ngi ci seen liggéey waa police ni xam nga ñoom bi affaire bi amee dañu chef de quartier bi dafa woo kii bi commissaire bi il a bien fait daal di def constat sapeur pompier ñëw def enlèvement bi yóbbu ko fële fan bi ñooñu pare nag tey suba lañ leen jox billet pour ñu mën a accéder fële ci autopsie bi ñu ngi foofu à présent waaw merci jërëjëf amin bi jaay Seydou Diop amin yaa Rasulullah jërëjëf gis nañ seen taxawaay yéen itam ci jéego yi ngeen di def di ñu approché parce que xamoo tout un chacun mënul jóg di dem di seet fan la poste rajo yi nekk wala média bi waaw lii nag dafa am solo ci réew pour que ñun ñu ranger parce que pêle-mêle bi am xàmmewuloo kuy alkaati ak kuy def lu ko neex vandal bi ci ñoom ci borom ñii la ëppe donc dañu bëgg ñu taxawaat ci biir xeet ñun ñëpp ñoo bokk ñu dimbali ni ñu xam nga jur sa doom ba mu nekk mu kàlla taxawu la nga am yaakaar ñu ñëw benn bés rek boom ko man li ma naqari du dee bi wala lu tax ñu wéet ak sama doom rek toog ci de waaye ñun ñu ngi nangu nañu li ñu yàlla dogal bi yàlla dogal waaye xale bi day ku ñu ñaanal la nag ndeyam gërëm na ko man mii di bàyyam gërëm naa ko te ndeyam sëyal na ma lu ma am fii rek tey moo tax ma sama jabar jërë ngeen